comme dañoo nekk ci débat parfois ñu xaw a dépasser tuuti personnalisation bi wax ci les causes ak li ñuy foo boole am na ci solo parce que dégg naa honorable wax na ko sànq nee na ñun ñëpp nous sommes fautifs daf daa loolu la wax ñun ñëpp am nañ ci responsabilité je crois que démb suivre naa débat ay réaction yu bëri waa 7TV ñoom ñoo ko doon waxal seen bopp je crois que ndaw si moo bañoon ku ko jox agent de sécurité l'État a voulu lui donner ñoom ñoo ko wax à chaque fois ñu bëgg ko jox moom moo ni soxlawul agent de sécurité donc à la décharge de l'État à ce niveau je crois que ni à maintes reprises bu ñu ko menacé nit ñi approché dañ ko moom moo dugul donc ñooñu comme ñooñu liggéey ak ñoom di ko xam ñoom lay gën a jëkk a jox accord crédit bi ci li ñu wax donc cela veut dire que ni je ne crois pas que ne Maïmouna a suffisamment de relation avec les gens de l'État bu ko soxla woon gëm naa ne dina ko am deuxième chose aussi importante du ministre rek la ñuy couvrir rek man aw ma garde corps aw ma dara bari nañ ci duñ jeex. wala ministre yow xam nga ministre conseil ak ministre. non ministre la rek. le titre non mais député ñu ngi leen di couvrir parce que tey boo demee ay classes membre de bureau assemblée nationale dañ lay jox garde corps policier. am na ñoo xam ne chargé de mission au niveau de la présidence. au niveau statut moo nekk ci suuf. ministre ñoo nekk ci kaw. je connais ay chargé de mission yu am ay garde corps. tout dépend des situations ak ku ci nekk li man fi ma dëkk Sacré-Cœur bi les événements du 1er juin bi muy am Matar Ba ñaari kër moo dox suñu diggante bi ñuy ñëwee laajte suma waa kër ak ñi nekk ci biti dañ leen di moom mu ngi dëkk booru boulangerie jaune man fekkuma fi Chine la ma fekk dara fekkuma fi boulangerie jaune la dëkk ñu daw boulangerie mais Matar Ba ministre la chef de cabinet du président de la République il a été attaqué taal këram yàq ko donc du ministre rek de ñoom la ñuy protéger bàyyi ñeneen ñi El Hadj Diouf c'était l'avocat de l'État këram dañ koo taal enquête yi génn na monsieur le ministre affaire yooyu enquête yi génn na la wax les enquêtes sur Matar Ba ak affaire yooyu mais jàpp nañ ci ay nit ba non foofu laa jëm parce que dama ni violence bi ñuy wax c'est bien ñu dénoncer que constater que tout mais li ko aggravé il y a 2 facteurs aggravants bi ci jiitu c'est la presse de ce pays deuxièmement c'est la façon de faire la politique depuis ces 10 dernières années loolu yëpp bu ma naan la façon de faire de la politique ñu yëpp acteurs politiques yëpp ci lañ bokk la presse bokk na ci parce que man de su waa kër boo demoon xale yi dëgg rek laay wax de amul kenn ku fay seetaan télévision buy Sénégal RTS ak yëpp ci yem nag amul fenn ku ciy seetaan télévision Sénégal amul man maa leen ko interdire parce que li ñu ci jàng xam ko ci yaakaar ni noonu lañ ko war a mën a doxale jàpp nañ ni il y a des gens yoo xam ne nekkuñu kuy liggéey ci unité nationale duñu fondé nation bi duñ ko renforcer duñ ci def bu ñu xëyee suba ba ngoon plateau yi la ñuy wër taxaw ci te ñu gën a yàq ci la ñu bokk finalement ils deviennent des stars yoo xam ne plateau d'or partout dañ leen ouvrir le tapis rouge di leen jox ci plateau yi te ils n'ont pas d'histoire avec ce pays mënoo wax ni ñii lii la ñu defal dëkk bi ba ñu war a mën a taxaw ñu leen jox kàddu tous les jours mais soo yoree ay xale yu ndaw jàngi ñëw war a toog prime time mooy heure d'écoute yi ngeen di am comme heure yi war a toog di seetaan télévision di seet ñoo xam ni kenn xamul lu ñuy wax ci télévision bi saaga xuloo wax yenn yi mais ñooñu man. su fekkee ni am na monsieur le ministre yow loolu nga wax noonu ñun d'accord. mais non je ne cherche pas à vous adhérer à mon idée. mais c'est un constat de ma la ni man sama su waa boo dee demee duñ la mën a wax kenn ci télévision Sénégal c'est la vérité. am naa ci droit non may leen ma rek. yow non déglu ma rek. yow dañ lay fay si xaalis askan yow suñu xaalis lay fay. ba pare yow maanaam yow mënuloo tàgg say ndaw ñu mën a seetaan moom mooy à la limite ñu ñoo yàq réew mi. non téléphone da nga ne télévision d'extérieur. on peut pas accepter ça. non mais loolu nga wax. non mais boo ma bàyyiwul ma yeggale. non mais nag xam li may wax. ah non boo bàyyiwul ma yeggale doo xam lu ma lay wax. waaye ñoom li ñuy seetaan seen i ordinateur la ñuy yor ak yenn ki def ko sax mais bu dul football instruction civique ak yenn yi ñuy jaay mën nañ la wax depuis 1960 kan mooy président de la République mën nañ la wax depuis 1960 kan moo dirigé Assemblée nationale mais les acteurs politiques ak acteurs de société yi façon doxalin bi tax mais loolu yéen a wax ni éducation ci kër gi la bokk. choix la man maa ko choisir
ak ñoom di leen télévision yi bu leen ko seetaan parce que li ma ci gis ñu war ko mën a seetaan te heure yi ñu ko war a mën a taw seetaan yi. mais vous êtes dans une de ces mais laissez-moi terminer. man je ne comprends pas. Vous êtes dans une télé, vous êtes invité dans. Je parle de mes enfants. Donc vos enfants ne vous regardent pas. Ah kon mes enfants je leur demande de ne pas regarder une télévision sénégalaise. Il faut que ce soit exceptionnel. Ils ne vous suivent pas. Quand il s'agit de corriger. Non, mais est-ce que vos enfants vous suivent? Quand il s'agit, monsieur Maïma. Oui, mais c'est. Vous avez ay Korité ay Tabaski ay un chef d'État qui parle et cetera yooyu bu amee dimension nationale yooyu man dinaa leen intéressé mais ay émission nii nekk fii ñu naan diw la ñuy invité ñu yenn affaires yi duñ ko seetaan. loolu man maa leen ko éduqué à telle émission là par exemple mais je non bii sax mais bëccëg bi dañuy jàngi waaw mais non mais ma tuuti si vous ne me laissez pas développer du leen mën a xam fi ma jëm ma bëgg a wax man benn rek moo grave may ma tuuti rek 2 secondes ma yeggal c'est grave monsieur le ministre mais ma yeggal bëccëg dañuy jàngi prenons la RTS la RTS ne joue pas sur la cohésion nationale kon bu ma la déggee en premier. non bàyyi rek mais vous ne m'écoutez pas mënu leen xam fu mais Badara je sais que vous êtes très courageux je le sais mais vous n'êtes pas plus courageux que moi su ma bëggee wax dara dinaa ko wax may ma rek soo ma dégloo di non soo ma dégloo di nga déglu rek soo ma dégloo billaay di nga xam li ma bëgg dama la ni xale yi bëccëg dañuy jàngi guddi yi lan mooy prime time vous le savez non xam nga lan mooy prime time xam nga ko les heures d'écoute yëpp xam nga ko généralement télévision yu ci bëri guddi lañ koy seetaan mais les débats yeeg coow yu bëri ci guddi gi lay doon mais man donc xam naa li ma la wax lan la mais loolu mais c'est un choix que j'ai opéré par rapport d'abord ci métier bi la bokk ensuite ci espace public bi laa nekk mais ku ci nekk xam nga ma ni dafa wax ni ku ci nekk na seet nu muy yaree yow wax nga ko léegi y a des cellules familiales yi dafa yàqu yow yaa ko wax donc appréciation bi ma xalaat ne lii baaxul ci xale yi sañ naa ko ci sama njaboot sañ naa ko je ne vous demande pas de partager ça dégg ma ni la RTS ak yëpp a ci yem Ibrahima dégg nañ naa ko répété RTS ak télévision yëpp a ci yem à partir de certaine heure guddi gi benn télévision Sénégal mu ne je reste ci ñoom ñaar ni ñuy parce que parce que wax naa la deux facteurs may ma tuuti foofu lay terminer mën naa terminer foofu 2 facteurs aggravants yooyu foofu laa ko teg et cette façon de faire la politique depuis 10 ans dañu di ko constater conséquences yi moom la ñuy vivre tey kon yow parce que non c'est la vérité. waaw médias yi politiciens yi nga teg baaraam nga joxoñ baaraam ci laa bokk nee naa la cette façon de faire la politique. ñu constaté que depuis 10 ans mu am ci Sénégal bokk na li gën a yokk jikko yi ak léegi maintenant pour prendre l'ascenseur rapidement. demal defi politique. ok non c'est la politique rapidement l'ascenseur social. c'est la manière de gouverner ça. Non, c'est pas la manière de faire la politique. Honorable, je parle de la classe politique. C'est la classe politique. Vous parlez de deux choses différentes. Mais la gouvernance. Non, non, soo ma waxee gouvernance. Soo ma waxee gouvernance yaa nga may wax ñiy gouverner. Moi je parle de la classe politique ci lañu bokk ci lañu bokk. suñu duggee ci dialogue bi j'irai même au-delà de la classe politique. D'accord. Parce que la société est malade la ñu wax. On est en train de trouver des solutions fan diagnostic bi la ñuy def non. mais on a chacun a ses idées là-dessus. mais quand même. non la presse bien sûr très important. Mounir c'est à la parole. C'est-à-dire man li ma doon wax sànq la ñu ñëwaat. Soyons tolérants. Il a sa famille. Il a décidé de procéder comme ça. Parce que je l'ai constaté. nañ ko bàyyi mu yara noonu man sama njaboot man dañuy sarantele